bismillah kon mbokk yi ñu fàttali na rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala ñu ngi ànd ak yéen ci suratul maida toll ci suñu numéro 13 muy fukkeel bi ak ñett ci darsi yi ñu toll itam ci suñu aya 33 sunu borom jàll rek di wax ginnaaw bi mu nettilee ñaari doomi aadama yooyu muy qaabil ak haabil noonu ko qaabil def rey gi mu rey haabil sunu borom jàll di waxit ne noonu rek la maanaam àdduna moom ku fi rey kenn nit itam daa mel ne rek àdduna bépp nga rey ku dundal kenn it mel ne dundal nga nit ñëpp nit ñi moo tax muy wax mu ne min ajli dalik katabna ala bani israil annahu man qatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fi l ardi fa ka annama qatala annaasa jamian wa man axyaaha fa ka annama axyaa annaasi jamian wax na dëgg sun boroom nee na min ajli dalik ngir loolu tax na ba katab naa dogal nañu ñun yàlla ala bani israila ci bani israil ci ne annahu ndaka lay mbir man képp koo xam ne qatala rey na nafsam bakkan bi xayri nafsin ci lu dul ne daa rey bakkan aw fasaadin wala ak yàq fil ardi ci kaw suuf gu tax yoon jëllu bakkanam nee na kon kooku fa annama qatala annaasa jamian dafa mel ne koo xam ne qatala rey na annaasa nit ñi jamian boole seen sun borom nee na képp ku rey bakkan te bakkan ba reyul bakkan ba tax ñu war koo rey nekkul tam di def yàq gu mag ci kaw suuf gu tax lislaam neenal deretam ba noppi ñu di ko rey kooku nga xam ne rey na daal ci lu dul ne lislaam moo reylu kooku nee na dafa mel ne nit ñëpp la rey faka annama qatala naas jamian ku rey kenn nit rek te reyu ko ci lu yoon nangu nee na dafa mel ne nit ñëpp rek la faat kon loolu lu mat a bàyyi xel la lu mat a wattandiku la niñ ko waxe woon yombal nañu ko lool fi mu nekk nii bari na lool ngay dégg ay nit ñoo xam ne dañuy faat ay bakkan ci lu ñàkk solo ndax da ngay gis itam ne nit moom la ko jañtal ba tax muy rey nit comme mën naa tiim nit di ko rey rek xamal ne àdduna bépp mën na leen rey ndax la tax mu rey kooko kaneen ku ko loolu gaaraatoon ci diggante ak moom it ba tey mu rey ko rek kon kooku daanaka day wane ne àdduna bépp mu rey leen du dara ci moom te loolu moom woyeful da ko Seydina Usmaan radiallahu anhu waxe woon Abu Hurayra rek ca jafe-jafeem yooyee moom Seydina Usmaan ba Abu Hurayra dikkee bëgg a doon ndimbalam bëgg koo taxaw ca jafe-jafe yooyu bëgg bokk ci ña koy aar ngir dox diggante mag noon yi ko gaw Seydina Usmaan daf ne ko woon ayasuruka an taqtula annaasa jamian wa iyaaya maahum ndax daf lay bégloo ci nga rey nit ñëpp ci kaw suuf ba ci sax man mii Abu Hurayra ne ko déedéet mu ne ko nag xamal ne fa innaka in qatalta rajulan waxid fa ka annama qatalta annaasa jamian ne ko na la wóor ne benn nit képp boo ko reyee mel ne rey nga nit ñëpp ci kaw suuf te booba Seydina Usmaan lañu gaw mu nekk ci ay xat-xat ci biir këram waaye dikkim dikk bëgg a bokk ci ñi koy aar rek Seydina Usmaan mi ngi koy dànkaafu moom ci mu bañ a lor kenn ngir jëmmam ndeysaan da ngay daal di gis foofu kon ni Haabil feeñe Qaabil ak Haabil boo rayante woon da ngay gis Haabil ni nga xamee ne Seydina Usmaan ni la taxawee palaasam kon moom donte bëgg nañ koo faat moom taxawul ngir faat kenn wala muy faatlu kenn nga xam ne taxawaayam boobu mënu koo xàmmeek li Haabil waxoon ne ko la in basata ila yadaka li taqtulani ma ana bi basitin yaday ilayka li yaqtulaka parce que inni axaafullah
waaye ña ko rey itam gis nga nañ defee jëfi Qaabil waaw ku toll na Seydina Osmaan ca pas-pasam ci lislaam na mu jeexale dundam gépp ci jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alalam fekkiwu ko bakkanam fekkiwu ko ba mu toll foofu adduna rek tax ay nit yu war a mën a taxaw wax ne ay jullit lañ ba noppi di jaar ak moom fu mel noonu mooy li ma waxoon rek kon ba tey rek Qaabil yaa ngi ci kaw suuf waaye Haabil yaa ngi ci kaw suuf moo tax suñ borom wax ne moo tax banu Israël suñ borom dogaloon na bind wax ci ñoom ne leen nañu xam ne képp ku rey bakkan ci lu dul lislaam reyloo nañu xam ne su boobaa kooga mel na ne rey na nit ñëpp ci kaw suuf rey bakkan bu yàlla reyluwul rek yàlla dëgganul deretam ca tawraat ngir ne daa def lu tax ñu war koo rey xanaa nit rey ko rek ci tooñ nee na kooka mel na ne rey na waa kaw suuf waaye itam wa man axyaaha ku dundal bakkan itam fa ka annama axya annaas dafa mel ni koo xam ne dundal na nit ñi jamian boole seen waaye nee na képp ku dundal kenn nit itam mel na ne dundal na waa kaw suuf gépp sunu boroom subhaanahu wa taala jàlla di wax ne walaqad jaatuhum dikkaloon na leen rusulunaa suñuy ndaw muy suñuy yonente bil bayinaati ci ay firnde waaye summa ginnaaw ba teewut inna kasiran wér na ne lu bari minhum ci ñoom baada dalik ci ginnaaw boobee la musrifoona way yàq lañ fil arde ci suuf nee na wér na ne day indi woon nañ suñu yonente yu bari ci bannoo Israël ñu indi dëgg ak njub waaye nit ñi lànk rek ak fettirlu ci wan leen ginnaaw ba li ëpp ci nit ñi lañu nekke woon ginnaaw ba mooy wëlbatiku di yàq rek ci kaw suuf suma inna kasiran minhum baada dalik fil ardi la musrifun boroom jàll wax ne innama jazaau allazina yuxaaribuuna allaha wa rasuluhu wa yascauna fi l ardi fasaadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqattaca aydihim wa arjuluhum min xilaafin aw yunfaw min al ardi dalika lahum xisyun fi l xayaati dunya wa fi l axirati azabun azim mu ne innama jazaau allazina wér na ne payug ñi nga xam ne yuxaaribuuna allaha dañuy géer ak yàlla dañuy xeex ak yàlla wa rasuluhu ak ndawam wa yasawna fil ardi ñuy dox di yàq ci kaw suuf ndax mu ne wa yasawna ñuy dox fasaadan ci yàq fil ardi ci kaw suuf wa yasawna fil ardi fasaadan ñi nga xam ne dañuy xeex ak yàlla ko bu yonenteem di dox di yàq ci kaw suuf wér na ne seenu pay day lii rekk la te mooy lan an yuqattaloo mooy ñu rey leen reyuk daggte an yaqtuloo mënoon na ko wax waaye sàdd googu mu def ci taagi an yuqattaloo loolu day taral reyin wi day wane ne reyin wu ñaaw lañ leen war a rey moo tax boo ne an yuqattaloo mooy war nañ leen a rey ba daggte leen lay seenu pay dëgg-dëgg mooy reyin wa gën a ñaaw aw yu sallaboo wala ñu salab leen salab mooy daaj bant takk leen ci comme noone ñu defoon jëmm ñu doon wax ne mooy yonent yàlla Isaa tudd ko noone ñu ko defoon salab googu lay wax mooy daaj leen ci kaw door leen rey aw tuqattaa wala defi dagg aydihim seeni loxo wa arjuluhum ak seeni tànk min xilaafin ci juyole aw tuqattaa aydihim wa arjuluhum mooy wala ñu dagg seeni tànk wala ak dagg seeni tànk ak seeni loxo ci ak juyole mooy dagg loxoom ndeyjoor ba noppi dem dagg tànkub càmmoñ aw yun fa wala ñu dàq leen minal arda ca suuf sa daalika loolu lahum ñenn leen xisyun torox tànge fi dunyaa ci àdduna
wala hum te teewul ñeel na leen fil aaxirati ca àllaaxira asabun mbugal xasimun mu màgg. nee na ñii lii rek moo yàlla ci ñoom torox tànge ju metti fii ci kaw suuf muy mbugal leen mbugal mu metti ray leen te du tee bu ëllëgee ñu dajeek mbugal mu gën a màgg moomu. ñooñu mooy ñan? innama jazaau allasina yuxaaribuna allaha wa rasuluhu yi muñ ci waaye wa yasauna fil ardi fasaadan andi nañ ci sababu nusool boo xam ne menn mbooloo la woon moo xam ne dañoo ñëwoon bokkoon ci xukal ak uraaniyiin yi wane ne ay julli lañu dañu tuub dugg ci lislaam waaye ban ñëwee madinatul munawwara mel na ne dëkk ba xam naa climat dëkk bi jigu leen seen yaram yi tàmbalee ami picc ak ñu mel ne lu tawat daal mel ne lu xaw a ràmm. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yabaloon leen ca giléemi asaka ya yabal leen ci sàmm ba yoroon giléem yi ne leen nañu dem toog foofa nekk fa di naan ca sawum giléem ma ak a naan ca soow ma nañ leen di rattal ca soowum giléem ma ñu cay naan waaye itam dañuy naan ca sawum giléem ya ñu boole soow ma ak saw ma di ca naan fekk loolu daf koy faj. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu suñ boroom bokk na ci lam ko xamal nga xam ne ñoom bañ demee foofee ñu bàyyi giléemi asaka ya yonent bi boole leen sàmm ba fa nekk ñu leen rattal ci soow mi ci suba gi ñuy naan ak di leen jox ci saw mi itam ñu di ko naan ba yàlla dogal ñu tane. bañ fa nekkee ba tane ca lañ wëlbati ko def jëf ju ñaawa ñaaw ndax dañoo kompaloo sàmm ya yoroon giléem ya betti leen ba rey leen bañ leen reyee yemuñ ca waaye jiital jur ga dem ak moom. ba leen ci saaba yi ñëwee fekk ñooñu faatu ñu gis dañ leen a rey ñu dikk wax ko yonente bi mu dàpplu leen leen ci saaba yi topp leen ba jot leen jàpp leen andi leen ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. xam nga ne moos ñii seenu njullit kenn mënu koo considérer ak njullit ñii dañoo jëflanteeg yàllaa ko yonenteem. loolu tax suñu borom ne innama jazaau allasina yuxaaribuna allaha wa rasuluhu ndax li ñu xiraab moom lañ def mooy ruggi mooy àddu kalpe mooy ñi nga xam ne dañuy nekk ci yoon yi di dogale nit ñi di jël seen alal ak di leen rey ñooñu ñii jëf ju mel noonu la ñuy jëf. moo tax man yuxaaribuna allaha wa rasuluhu dañuy ruggee mooy la ñu àddu kalpe dogale nit ci àll ba ngir jël alalam. loolu téere fiq yi jàngale nañ ko. nee na ñii de dañuy xeex yàlla ko yonenteem ndax dañoo dikk ne dañoo gëm yàlla ay jullit lañu amee tawat yonent bi sallallahu alayhi wasallam defal leen njëkk ngir faj ñu ngir ñu faju ñu wëlbati ko wor yàlla ko yonenteem rey sàmm ya jiital giléem ya yóbbu. waaye bi leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam daploo bañ jot leen biñ leen jàppaati andi nii alquran waxe noonu la jëflantee ñoom. dafa digle ñu rey leen reyin wu ñaaw sax ndax dañ leen a salab ba noppi bàyyi leen ci naajoo ñuy xiif ak mar ba faatu. dañ yemuñ ci sax waaye dañoo bokki sax seeni bët boole ci mbugal mu metti lañ leen reyee waaye yelloon nañ ko. waaw teewul sax ginnaaw bi yonent bi mel na ne mujj na ci am la ko xaw a tiis lool ba mujj def ay sarax di saraxe ak di xaw a mel ne lu tiis lu noonee mu leen mujj def. waaye daa am yërmande rek xool yërmande ma tax rek waaye ñooñu loolu rek moo yàlla ci ñoom. ñooñu loolu rek moo yàlla ci ñoom. qaabil yi ñoo bare rek moo tax loolu it ginnaaw bi ñëw na ci àttey lislaam fuqahaa yi jàngale nañ ko ñi nga xam ne dañuy def xiraab boobu di nekk ci àll yi di dogale nit ñi ñooñu lislaam da ne kuñ ci jàpp moom it dañ koy rey. moom ñi nga xam ne dañuy def ixtiyaal ñoo yem ñi nga xam ne dañuy rëbb nit ngir rey ko nga xam ne nit day nekk ci dëkk bi tax leen a jóg ñu koy rëbb topp ko ba xam fa muy dugg ak fa muy fanaan mu bàyyi ba mu tëdd ñu fekk ko fa wala bàyyi ba mu dugg këram
mooy ki nga xam ne daal yaa koy rëbb ci biir dëkk bi ba fekk ko fa mu nekk rey ko loolu la ñuy wax ixtiyaal ñu koy wax coup d'état léegi nag bu fekkee nag maanaam ki nga xam ne moom dafa nekk ca àll ba nga xam ne moom ca àll ba la ca kaw yoon ya lay dogalee nit ñi mel ni robel yi def kooku mooy ñii nii waaye ñaari ñooñu ñëpp lislaam dane kuñ ci jàpp dañ koy rey waaw même buñ dee mbooloo sax mbooloo mépp la ñuy rey waaw ki nga xam ne day àddu kalpe nit ñi ci yoon yi di leen dogale di leen rey ak a jël seen alal kuñ ci jàpp dañ koy rey ki nga xam ne day nit a koy tax a jóg mel na ñu fayloo ko xaalis ngir reyloo ko nit nga xam ne da koy rëbb ba rey ko kooku it fuñ ko jàppee dañ koy rey bu fekkee dañoo fekk ñuy bànn boo xam ne mbooloo lañ itam xisaab ñoom ñëpp la ñuy rey ñu liggéey boobu loolu ku koy def lislaam maslaawu ci même li ñu waxoon ne maanaam ab zimiyu bu ko ab jullit reyee du tax ñu rey ko sax ci fiqu Maalik naan la jullit bu fekkee dafa rey ab zimiyu ba noppi reyee ko ci anam gii sax dañ koy rey waaw fekkee jullit dafa rey ab zimiyu mooy koo xam ne du jullit waaye dafa am ak kóllëre jullit ñi du xeex ab jullit du jàppale koy xeexub jullit dëkk ak jullit ñi taam ak ñoom jàmm ku mel noonu dañoo wax ne su ko ab jullit reyee du tax ñu rey jullit bi day joxe diye rek ndax nawul leen tiwut ak moom ndax kii dafa gëm yàlla te kii gëmul waaye dañ ne bu fekkee jullit bi ko rey ci anam gii la ko reyee ixtiyaal bi wala xiraab bii nii maanaam dañ koy rey ndax dañuy jàpp ne bu baax kii dafa tuddoo jullit rek waaye daanaka du jullit ndax lii du jëfi jullit reyu àddu kalpe moom ak reyu yong nit mooy rëbb nit ba rey ko yooyu lislaam woyofalu ko anam googu ku ci rey nit dañ koy rey te buñ leen jàppee ñuy mbooloot dañ leen di rey rek lu dul koo xam ne nag moom kenn jàpp ko moo feeñul boppam moo feeñu ne man day dama daan def nangam ak nangam waaye dama bëgg a tuub maa ngi jéggalu suñu borom te bëgg a tuub dama ko fas yéenee bàyyi kooku moom danañ def enquête ci moom yëpp àq yoo xam ne fekk nañ mu gàddu woon ko ci àqi doomu aadama moom da koy fay àq yu mu gàddu woon ci àqi doomu aadama yi rek da koy fay moo tax ñu mel noonu kuñ ci jàpp àtte ko te jullit bi mooy xool rek su fekkee koo xam ne dañ koo jàpp moom dañ koy rey waaye su fekkee dafa dikk tuub nag ci lay def enquête ci moom xool bu fekkee reyoon na nit moom dañ koy rey ndax bakkan moom bakkan a koy fay waaye su fekkee fekk na jutta rey kenn nag ci li ñu xam liñ defee ci moom gëstu dañuy xool rek comme nim yàgg ci banditisme googu nim ci diir bi mu ci am ak ay jalooreem ci wet googu buñ ko xoolee muy nit ku danger koo xam ne maanaam bàyyi ko muy dund wóorut suba attekat bi mën na ne nañ ko rey te fekk sax xamuñu ko mu rey waaye biñ defee enquête ci moom gis nañ ci moom ay tojaange yu bari yoo xam ne kii daal bàyyi ko muy dund wóorut suba attekat bi mën naa dogal ne nañ ko rey ñu rey ko mën naa dogal it ne nañ ko salab daaj ko ci bant door koo rey mën naa dogal it ne nañ ko def li mu waxoon ne aw tuqattaa aydihi wa arjuluhum min xilaafin mooy dagg benn loxoom ak benn tànkam ba ci li mu waxoon ne aw yunfaw min al ardi wala ñu dàq ko jëli ko ci suuf soosa mooy jëli ko ci dëkk ba yóbbu ko ci beneen dëkk ba noppi tëj ko fa nag tëj ko fa kaso ba muy tuub duñ ko dàq rek génne ko dëkk bi déedéet dañ koy génne ci dëkk bi yóbbu ko ci beneen dëkk ba noppi tëyee ko fa tëj ko fa bu dee masab Maalik loolu lañ saxal ba muy tuub moo tax su fekkee ne rey na ay nit jël na alal nit su boobaa kooku dañ koy salab ba noppi rey ko dañ koy njëkk a daaj mettital ko ba noppi rey ko su fekkee dafa reyoon rek nag te xamuñu alalikum jël subaa ñu rey ko waaw su fekkee nag jëloon na alal nit waaye reyut kenn ñu def li mu wax léegi mooy dagg benn loxoom ak benn tànkam ci juyole su fekkee jàpp nañ ko ci nag waaye biñ defee gëstu itam gisuñu koom rey jotuñoo xamit alalikum jël waaye duggoon na ci kuréel boobu subaa kooku dañ koy dàq génne ko dëkk bi mooy yóbbu ko ci beneen dëkk ba noppi tëj ko fa dañ koy génne ci dëkk boobu yóbbu ko ci beneen dëkk ba noppi tëj ko fa kaso ba muy soppi ko tuub gu wér rek moo tax suñ boroom ne
ñii moom seenug pay mooy ñu dagat leen rek rey leen reyu daggate wala ñu salab leen ba noppi rey leen wala ñu dagg seeni cër ci juyale muy dagg benn loxo ak benn tànk wala ñu dàq leen génne leen suuf sa loolu nag muy aju ci kem seeni doxalin innama jazaau allazina yuxaaribuuna allaha wa rasuluhu yemuñ ci waaye wa yasauna fi l ardi fasaadan nee na seenu pay daal mooy an yuqattaloo aw yusallaboo aw taqattaa aydihim wa arjuluhum min xilaafin aw yunfaw min al ardi dalika lahum loolu moo leen di ñeel loolu lan la xisyun mooy géccite mooy toroxtaange fi dunyaa ci àdduna te du tee wala hum ñeel leen fi la axirat ci àlaxira asaabun bugal xasimun mu màgg ki nga xam ne rey rek la def jëlul alal dañ koy rey rek waaye rey noonu ñànge rek xem nañ ko ki boole rey ak jël alal nag danañ ko njëkk salab mettital ko ba noppi rey ko ki jot a jël alal ki jël alal te jot a rey nag ñu dagg benn loxoom ak benn tànkam ki nga xam ne jot a rey jot a jël alal ñu génne ko dëkk ba yóbbu ko ci beneen dëkk tëj ko suñ boroom nag du tee jamono bu nekk saa bu waxee rek dabaatal ci yërmandeem te mooy illa allazina taabu min qabli an taqdiru alayhim faalamu anna allaha xafurun rahim wax na dëgg nee na illa allazina ndara ña nga xam ne nag taabu tuub nañu min qabli an taqdiru njëkk ñuy am kàttan alayhim ci ñoom mooy njëkk ñuy jot ci ñoom ñi nga xam ne ñoo dikk feeñal seen bopp ne ñun day dañ daan def nangam di àddu kalpe wala ñun day woyu lañu woo xam ne dañu daan fay ñu rey ay nit waaye dañoo sippal ci loola dañoo bëgg a tuub génn ci loola nee na ñooñu de yërmande yàlla mën na leen a dab yàlla ku bari yërmande la ku duggoon ci loolu daal ba wëlbati ko génnal ci boppam nga xam ne du koo xam ne dañ koo jàpp waaye moo dikk wan ne daa bëgg a génn ci loolu ñooñu nee na mën nañoo am yërmande suñ borom mooy faalamu anna allaha xafurun rahim nga xam ne même buñ ko jàppee def enquête gis ne mas naa rey bañ rey ko itam njéggalul yàlla li mooy suñ borom mën na ko jéggal ay bàkkaaram yóbbu ko aljanna du tee nag bu reyee ñu rey ko waaw du tee bu jëlee alal ñu dagg loxoom ak tànkam du tee bu reyee jël alal ñu salab ko te rey ko rek waaye nag comme gëm na yàlla ba dikk wane boppam àqi nit ñi moom ajuwul ci suñ borom faaw dañ koy fayonteeg moom la ji aju ci suñ borom nag suñ borom dana ko jéggal te mën na ko yóbbu aljana itam mi ngi mel ne maanaam fi ne ku am soxna ba noppi bàyyee ko fa dem njaaloo keneen lislaam dana nañ ko rey léegi nag kooku bu ragalee yàlla daa dikk xam ne def na lu mu warut a def daa di feeñu àttekat bi wax ne damaa am soxna te bàyyi naa ko fa te njaaloo naa àtte bi rey la lislaam digal ci man du ma daw du ma làqut ndax mënuma rëcc ci yàlla maa ngi nii xam nga kooku dañuy def li lislaam àtte ci moom dañ koy daal di rey waaye nag njéggalul yàlla nag mi ngi koy xaar waaw faalamu anna allaha xafurun rahim waaw ki ragal yàlla ba dikk wax lim def subaa dañuy àtte la ci lislaam digle waaye nag suñ borom nee na kooku nga xam ne dikk na tuub feeñal boppam ngir ragal yàlla yërmande yàllaa ngi ci kanamam toll nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi incha allahu taala danañ ci dellusiwaat waa kay jërë ngeen jëf